yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax ci seen tur ak ci seen sant kon nag ministère de l'intérieur ministère bi saytu kaaraange biir réew mi moom la ñu bàyyalee juróom-ñeenteeli yoon bu ñuy taxawalee bésu setal sunu réew bi yoon nag bés bi ñu ngi ko tuddee setal sunu gox mooy sunu kaaraange bés boobu dinañ ko amal ci njiitalu son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci Guédiawaye ci bés boobu itam premier ministre Ousmane Sonko dana dem Louga di dox tànk yu mel noonu waaye balaa bés boobu dina am ay activité yuy tàmbali suba ci gaaw 25 janvier fii ci Ndakaaru ci commissariat Point E commissariat Parcelles Assainies ak commissariat Sicap Mbao ci béréb yooyu dañ fa tàmbali doxal li ñuy wax doctrine nationale de police de proximité maanaam dañuy soppi ni police ak gendarmerie di doxalee mbiru kaaraange ci réew mi dañoo bëgg léegi ñu gën a lëkkaloo ak askan wi bokkandoo liggéey bi di saytu sunu kaaraange. tàmbali ko àllarba ba jëm aljuma bii di ñëw dinañ ubbi ñetti bureau jublu ci defar carte d'identité nationale ak passeport béréb yooyu bu dee Dakar place du millénaire lay nekk bu dee Thiès place de France lay nekk bu dee ca Touba sous préfecture de Ndam foofu lañ koy defee ci fan yooyu ma wax it danañu maye ay deret ak ku bëgg a seetlu sa yaram nga dem ñu xool sa yaram ci bérébu fajukaay yi nekk ci police ak yi nekk ci camp sapeur pompier yi waaye action yi yemul ci loolu nañ yee nit ñi ci nu ñuy saytoo ku accidenté ci kaw mbedd mi walla ci bérébu liggéeykaay yi nga xool ñu war a xool nan la ñu koy taxawoo ba may fajkat yi egsi dinañu yee nit ñi it ci tukki yi jaarul ci yoon yee nit ñi aussi ci jëfin yi kenn bëggul ci kaw tali bi kon nag kaaraange bi réew mi mook ceeb dafa nekk ñaari bànqaas yoo xam ne yu am solo la ci nit ci dëkkuwaay yi ak kaaraange askan wi ñoom ñaar bu ñu lëkkaloo li mu ñuy jural mooy kaaraange bu sell ak kaaraange bu set bu wóor kon nag maa ngi woo chef de quartier yi maa ngi woo chef de village yi administration territoriale bi force de défense et de sécurité bi ak askan wi yëpp ñu nu ñu gën a bare ba nga xam ne bés boobu bés bu mucc ayib lay doon ndax seetal sunu gox mooy sunu kaaraange.